mooy yóbbalu alaxira adduna moom leen li fi nekk lépp luy gaaw dañ lay doon te boo yeexee mu war la wa qaala waxoon na xaliyu karama yàlla na doolee teral allahu yàlla wa ci xaw jëmam ja li Xammaar ibni Yaasir ñeel Xammaar ibni Yaasir di ko laa tax san bu jàq xalaa shay in ci dara mina dunya ci àdduna ndax fa innaha naka moom sittatu ashyaa juróom benn yëf rek la matxuumun lu ñuy lekk wa mashruubun ak lu ñuy naan wa malbuusun ak lu ñuy sol wa mashmuumun ak lu ñuy fóon wa markuubun ak lu ñuy war wa mankuubun ak lu ñuy sëy lu ñuy jotee ci bànneexu sëy nee na alimaamu xal yi waxoon na Xammaar ni ko adduna bu la ci dara tiis ba boo ko ñàkkee mu lay metti ndax juróom benn yëf yi dong moo ci nekk te loo ci xalaat dëgg-dëgg du amati solo benn muy lu ñuy lekk mbaa lu ñuy naan mbaa lu ñuy sol mbaa lu ñuy fóon ci bakkan muy neex mbaa lu ñuy war mbaa muy lu ñuy sëy muy lu ñu joteel ci sawukaay mu daldi ko ne fa afxaru taxaamiha gën jaa foori ak lekkam alxasalu mooy lem waxiya te moom waaye waxuwa moom nag moo gën a yelloo alxasalu bu saaxu bu baabatin tifliitu ak weñ rek la wa afxaru sharaabiha gën jaa foori ak naanam almaaw mooy ndox bu yesawi te dana yemoo fii ci moom jamiixul xayawaanaati mboolem ndët yi wa afxaru malbuusiha gën jaa foori lañu solom ak diibaaju mooy sooy waxuwa te moom nas ju doodin ràbbuk ay soxla wa afxaru mashmuumiha gën jaa foori lañu fóonum ci bakkan ak misku muy gët waxuwa te moom min damin xasaali mi ngi bàyyikoo ci dëgati kéwél wa afxaru markoobiha gën jaa foori lañu waram alxaylu mooy fas ya te wa taqtalu def na rey arrijaal góor ña ala zuhuriha ci seeni gannaaw ñoom fas yi wa afxaru mankooliha gën jaa foori lañu séen ak nisaaw mooy jigéen ñi waxee te ñoom boo ko seetloo mabaalun ab sawukaay rek la ci mabaalin ci sawukaay ne ko woon mel na ne bokk na ci liñ gën a fonk ci ñamu àdduna lem mooy lem bokk na ci lu neex loolu te boo ko dee seet aw weñ wu xaw a ñëw doole ci zahir muy aw yemb rek boo koy génne boo koy yàbbi aw tiflitam dong la xam ne ko tiflit aw la ne ko li ñuy naan ndox sax mën naa yu ko ci dàq moom waaye mooy li nga xam ne moo ci mënta ñàkk ci def yëpp mën nañoo ñàkk te gis nga moom ñëpp ci yemoo nit ak boo leen dunda ji gën a tuuti ay gën a mag ñoo ci yemoo donc nit ak rab yi yëpp ñoo ci yemoo ne ko lu ñuy sol mel ne la ci gën a foor sooy bokk na ca waaye am na sooy boo xam ay sax rek ñoo koy ràbb bokk na ci la ñuy fóon ne ko la ñuy fóon la ci gën a neex mooy misk li gën a foor ci li ñuy fóon ci bakkan mooy gët te gët am na ci koo xam ne mi ngi bàyyi ko ci dereti kéwél mooy xam nga kéwél day am lu mel ne ab jiir ab tut loolu nag su demee ba nga xamee ne léegi dem na bay riisu ci garab mën naa am bu riisoo rek tut boobee daal di rot bu rotee nag bu yàggee day sotti ku nekk misku sotti ku gëtt gu neex a neex nga jàng ci téere fiq yi sax ñu naan moom laab na moo tax mu ne ko gëtt des na ko fonk ci gën a neex ci li ñuy fóon te googa moom mi ngi bàyyi ko ci dereti kéwél dong li gën a foor ci li ñuy war te ba muy wax ni moom boobu mel ne mooy fas moom booba gànjar la woon mu ne daan waaje te mu ne ko gis nga dañuy war fas yi di ci xeex te lay góor ñi ci kaw fas yi ñuy daan wax dañ ci rey bakkan mu daan nag kon loolu amul solo li gën a foor ci li ñuy bànneexoo ci sëy nee na xam nga ne mooy diggante góor ak jigéen te loolu boo ko defee du weesu ñaari sawukaay yu tase rek xikmatum lii wax wa am njariñ la waqaale waxoon na xakimun aji xam xikam li wala bi si ñel doomam ne ko usikat naa la dénk bi sitte juróom benn ñoo xam ne xun na ñoom tamaamul xaq li ñoo di matuk xel am na ko am xam-xam bu am njariñ waxam doom jane ko maa ngi lay dénk juróom benn yoo xam ne na nga ko jàpp bu baax ndax mooy tax sam xel mat laa tunaasi bul xëccoon teeg man koo xam ne faw xakka nekk na ci sa kaw maa loo xam ne laa tax la mu doo ko xam koo xam ne moo la ëpp xam-xam bu nekk di xëccoon teeg moom la nga xam ne moo la ko gën a xam wala tataxaata te bul yóotu maa loo xam ne laata naa doo ko jot loo mënta jot bul ko yóotu ñaar
wala tuxaalif te bul jiwanteeg bi lisaanika ci sa làmmiñ maa la nga xam ne ay xal bi ko nekk na ci sa xol maanaam bu wax ci sa làmmiñ lu bokkut ak la nga fas ci sa xol loolu naafiq la wala tuxaalif te bul jiwante bi xawli ko ci sa wax fi la ko sa jëf man na it wala yu xaalif bu wutanteeg xawli ko sa wax fi la ko sa jëf maanaam bul di jëf lu wuteeg la ngay wax lee ba noppi wëlbatiku jëflee say jëf ju wuteeg la ngay wax loolu na nga ko moytu wala tadax te bul bàyyi al amra mbir ma ida aqbala ndeem dëgmal si na wala tatlub te bul ko sàkku ida adbara ndeem wane ne gannaaw ne ko mbir moo xam ne mën nga caa jot te yittewoo nga ko bul bàyyi ba mu dem loo xam ne xës na raw itam bul nekk di ko wut waaw li nga xam ne mën nga koo yóotu jot ko moom bul sàggan bàyyi ko mu raw la waaye li la xës raw itam ba mënoo caa jot bul nekk di ko wër ak dabu wax dara na nga wattandiku alxajalata yàkkamti fa inal xaraba nag arab yi tusammiha danañu ko tudde umman na daamati ndeyu réccu su ko yàkkamti baaxut yàkkamti yàqteeg réccu rek faidatun li njëriñ la qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne sabaxatun juróom-ñaar yu zilluhum dana leen keral allahu yàlla yow ma laa zilla bis ba nga xam ne déet genn ker illaa zilluhu dara keram juróom-ñaar ngi ne ñoo xam ne nee na suñu borom dana leen keral ci bis boo xam ne keram nga doo nga fay ker imaamun ilimaan xaadirun ci aji maandu ilimaan ju maandu bokk na ci ñooñu wa rajulun ak waay tasaddaqa juj saraxe na bi sadaqatin ci sarax ba axfaaha te mu làq ko xataa laa ya'lamu ba du xam shimaaluhu càmmooñam maa la nga xam ne anfaqat dundale na ko yaminuhu ndeyjooram ki ko ñaareel mooy koo xam ne buy def lu baax ni ki saraxe da koy làq ba loxob càmmooñam sax du xam la loxob ndeyjoor ba joxe loolu mooy da koy làq loolee bu kenn du ko yëg xam bu dee joxe dara ngir yàlla da koy làq ba kenn du ko yëg ku may mooy yàlla rek kooku mooy ñaareel bi wa rajulun ak góor daxatu googu woona ko imraatun jigéen daatu husnin juti boroomu taar wa jamaalin akub taar man nga ne daatu husnin ku di boroomu rafetaay wa jamaalin ak taar fa xaala mu ne ko indi naka man axaafu dinaa ragal allah yàlla kooku mooy ki ko ñetteel koo xam ne jigéen ju rafet ju am daraja amub taar da ko woo ci boppam mu ne ko man ragal naa yàlla ba du ma jotee yow dara du ma def lu bon loolu kooku mooy ñetteel bi wa rajulun ak waay qalbu ko di xolam muta'alliqun aji la bil masajidi ci jàkka ya ida xaraja leen génn na min haa tukkee ci jàkka yi xataa yaxudu ba muy dellu si ilayha jëm ci ñoom keneen ñeenteel mooy koo xam ne jàkk ak julli ca mbooloo ma nga ko yitteel lool ba saa yu nekk rek ma nga cay bàyyi xelam saa yu ci génne itam xelam ma nga ci ba kenn mu cay dellu wa shaabun ak waxambaane nasha'ahu sosona fi ibadatillah ci jaamu yàlla bokk na ca koo xam ne ndaw la waaye yàlla da koo xiir ci bëgg lu baax ak jaamu yàlla waaye geesuwul leneen li ndaw ñi geesu wa rajulun ak góor dakar gu tudd na allah yàlla xaaliyan ngir mu muy aji wéet fa faadat te sottiku xëy naa ko ñaari bëtam biddu moo ci ay rongoñ bokk na ci koo xam ne daa wéet ak boromam xalaat màggu boromam ak ëllëgam tax koo jooy tax ay rongoñam sottiku wa rajulaani ak ñaari waay taxaabaa ñuñ soppante nañ fillaahi ci yàlla su maxtaraqa topp ñu teqalikoo xale ci moom yenn ñaar ñoo xam ne yàlla doo nga tax ñu bëggante ñu jàppante ñu sax ca loolee ba yàlla tàggale leen ñooñu ba tey bokk nañ ci ñi nga xam ne bu ëllëgee yàlla leen keral ci kanam googee xikmatun lii wax bu am njëriñ la wa tabixa topp woon rajulun waay xakimun aji xam xikam sabaxa mi ati farsaxin du toll ci juróom-ñaari téeméeri farsax fi sabaxi kalimaat ci juróom-ñaari baat maanaam am na benn waay bu ma sa topp borom xam-xam diir bu sori lool téeméeri farsax moom dana bari lool ndax benn farsax ñetti mille la te benn mille jege na kilomètre genn wàll am na benn waay bu toppam borom xam-xam nag diir bu yàggee noonu ndax bëgg rek mu wax ko juróom-ñaari baat ñii fa xaala te mu wax laxoo ñeel ko ne ko
asaluka dinaa la laaj xani samaay walis asamaan wa ma ak ana lan asqalu moo gën a diis min haa ci asamaan wa xanil ardi dama lay laaj walis suuf wa ma ak ana lan aw saxu moo gën a yaatu min haa ci suuf wa xanil baxri dama lay laaj géej wa ma ana lan axnaa moo gën a woomal min hu ci géej wa xanil xajari ma lay laaj aw doj wa ma ak ana lan aqsa moo gën a wow min hu ci moom wa xanil naari ma lay laaj sawara wa ma ana lan axar moo gën a tàng min haa ci moom wa xanil talji may laaj galaas wa ma ak ana lan abradu moo gën a sedd min hu ci moom wa anil yatiimi may laaj ab jirim wa ma ak ana lan adallu moo gën a torox min hu ci ab jirim baat yi taxan mu topp ko mooy juróom-ñaari laaj yooyu nga doon laaj ba xam asamaan lu ko gën a diis ana lu gën a diis asamaan li benn ana lu gën a yaatu suuf lu ñaar ana lu gën a riis géej lu gën a woomal géej ni mu bari lee ana lu gën a wow aw doj ana lu gën a tàng safara ana lu gën a sedd galaas ana ku gën a torox ab jirim xaala mu wax la xooñal ko ne ko al buxtaanu duural xalal bari yi ci aji set asqalu moo gën a diis mina samawaat ci asamaan yi asak yi juróom-ñaar ne ko asamaan juróom-ñaar li ñuy diis duural koo xam ne deful dara jekki-jekki waxal nit loo xam ne dara laalu jox looloo ko gën a diis wala xaqu dëgg aw saxu moo gën a yaatu ñu ànd ci suuf ne ko suuf li muy yaatu dëgg ko gën a yaatu wa qalbul qaani xolub aju doylu axnaa moo gën a woomal minal baxari ci géej ko laajoon lu gën a woomal géej lu gën a riisi géej mu ne ko xanaa xolub ku doylu dëgg-dëgg xolub boobu moo gën a yaatu moo gën a woomal géej ndax daanaka boo ko dee seet doy li amut doylu rek mu fi nekk wa qalbul kaafiri xolub aji weddi yàlla aqsa moo gën a wow minal xajari ci aw doj da ko laajoon lan moo gën a wow aw doj ne ko xanaa xolub yéefar ku weddi yàlla ab xolam moo gën a wow aw doj wa sadrul xariisi dënnub aji xir ci àdduna axar moo gën a tàng bi naari ci safara wa sadrul waasixi dënnub aji dëgërlu billahi ci yàlla abradu moo gën a sedd mina salji ci galaas wan nam maamu ab rambaajkat idan kashafa ne muriku na amul ko mbiram lin naa si ñëw nit ñi adallu mooy gën a torox mina yettiimi ci jigéen koo tontu ne ko fekk ku tooñu deful dara nga duural ko waxal ko lu amut loolu moo gën a diis asamaan juróom-ñaar dëgg itam moo gën a yaatu suuf li suuf di yaatu xolub ku doylu itam moo gën a woomal géej xolub ak yéefar itam moo gën a wow aw doj dënnub ku xir loolu lu am du ko doy mooy gën a tàng safara dënnub ku doyloo yàlla mooy gën a sedd galaas ab rambaajkat boo xam ne biram gëndoo na ba ñëpp xam ne moom ab rambaajkat la mooy gën a torox ab jërëm li ko tàntoo xikmatul li wax ba am njariñ la laa xëy na déet aw yiw fii sakkin di nekk ci juróom-ñaar illaa bi sakkin dara mu ànd juróom-ñaar am na juróom-ñaar yoo xam ne juróom-ñaar koy tax a baax laa xëy na déet aw yiw fii xawlin di nekk ci wax illaa bi fi'lin dara mu ànd jëf waxi kese nee na bu ci jëf àndut du am njëriñ wala xëy na déet aw yiw fii manzarin ci neex a xool illaa bi maxdarin dara mu ànd ak baax biir nee na neex a gis kese ci kaw neex a xool ci kaw rek te biir bu baaxut da amut solo ne ab neex a gis balaa baax biir ba itam baax wala fii milkin du caagéenu ci ab am wala ci ab moomeel illaa bi jóot ndara ci tab am nee na balaa baax mu ànd ko tabe amu kese bu tabe àndu baaxut wala fii sadaqatin du caagéenu ci ab xaritoo illaa bi wafaayin ndara mu ànd ak matal wala re waaw nee na xaritoo balaa am njëriñ xarit ba matal wala re digganteem ak xaritam bu amul matal wala re xarit bi amul solo wala fii fiqhin du caagéenu ci dégg fiq illaa bi warahin ndara mu ànd ak sàmm nee na ku dégg diine dégg àtte diine te amoo sàmm doo wattandiku loola dañu na amul dégg ko tane
wala fi sadaqatin bi caagéenu ci saraxe illaa bi ñu yët ndare mu ànd yéene def lu baax saraxe baax na waaye nee na day ànd yéene ji sell moo koy tax am njëriñ fekkee amul yéene ji sell ñàkk na alalam te loolu boole ca jëriñuwut wala fi xayaatin bi caagéenu ci dund illaa bi sixat ndare mu ànd ak wér wa amin ak jàmm muy amoo lu muy jàmm nee na dund bu ànd ak wér ak jàmm dund nekk fa dund ba am njëriñ xikmatun lii wax ba am njëriñ la waxee roxees na ne min kamaalil xab ji bokk na ci matum jaam ba antakoona mu nekk fii ci moom sababu xisaalin juróom-ñaari jikko nee na ab jaam maanaam nit balaa mat juróom-ñaari yi daa nekk ci moom laa yudd fi lu bu ko dugal arida ngërëm la fii baatilin ci caaxaan maanaam am lu ko neex du ko tax a dugg ci caaxaan wala yaxrujuhu te du ko génne wala yaxrujuhu te du ko génne alxadabu mer xan xaq nu walis dëgg maanaam mer du ko tax a wàcc dëgg waaw maanaam daal mu am lu ko neex ak mu am lu ko naqare ñoo ci yemoo am nga lu ko neex du ko tax a dugg ci caaxaan am nga lu ko naqare du ko tax a wàcc dëgg wala taxmiluhu du ko yan alqudratu kàttan xalaatu naa wuli ma ci yóotu loo xam ne lay sa loxo diit mu koy ñeel maanaam am kàttan am sañ-sañ du ko tax a yóotu lu moomut am sañ-sañ du ko tax a jël lu moomut wa yuxsinu te dina rafetal tadbirahu aw doxalinam fii mahishat yi ci ak dundam te mu ne balaa baax balaa mat ak dundam mu di ko doxal doxalin bu jub du ëppal du yeesal mbir mu nekk da ciy digg doom waaye du ci ëppal du ci yeesal ci mboolem wàllu dundam ci kaw suuf wa yakkoon te muy nekk za fiqhin di borom fiq jamilun bi aji rafet wa xuluqin ak jikko xasan bi aji rafet yeneen nit balaa mat day am déggub diine bu baax a baax te ànd ci ak jikko ci rafet maanaam dégg diine bu rafet ànd jikko ci rafet ak sàmm la mu dégg ca diine ja xam ne du xam ba noppi wàcc ko fa loolu ca la waaye yakkoon ak bu nekkee loxoo ñeel ko saxaawu nafsin tabek bakkan waaw nee na ba ca mujj nag mooy na amuk tabe nag bu amee alal ak bu amul alal na tabe ci ñaqam tabe ci alalam bu amee yaar yëpp bu amul alal na tabe ci ñaqam ba mu xam ne bu amul alal it tabe ca faidatu li njëriñ la fi sumti nekk na ci noppi xamsatu alaafi xayrin juróomi junni yiw junni at yoo xam ne booleetu na leen fii sabaxi kalimaatin juróom-ñaari baat fii sabaxi kalimaatin nee na noppi dafa bari ay njëriñ mën nga ne am na xees na caawañ yi juróomi junni ci ay njëriñam moom noppi waaye nañu far gàttal loolu lépp juróom-ñaari baat dong xibaadatin ak jaamu yàlla la moom noppi min xëyri taxadum ci lul coona wa siinatun te waajtaay la min xëyri xalin ci lul takkaay wa xaybatun te ak wegu la min xëyri sultaaniyatin ci lu ak nguur min xëyri sultaaniyatin wa xisnun te kaaraange la min xëyri xaayitin ci lu ab benn miir di ko wër wa sixnaawun akub doylu xanit intisaari wëlis jekki di jégglu togal ngànt wa raaxatul kiraami ak nooflaayu malaaka yu tedd yi ak taatibir ñi di way dënd jëfi jaam bi wa satul xawrati ak suusa awra nee na juróom-ñaar yi njëriñu noppi daa bari loolu mënees ko lim waaye mën nga ci wàññi juróom-ñaar yi bu ko defee mu far yóbbaale ci des soo noppee ñu lay bindal tuyaabay jaamu yàlla teew sonnoo mooy waxoo jëfoo waaye noppi nga noppi rek téye soo làmmiñ ci lépp lu amul tuyaaba rek jaamu yàlla gu rëy la ba tey nee na noppi taar la boo xam ne bu fekkee waajoo waaj nañ lay gisee itam xamal ne noppi gi nga noppi rek waajtaay la taar la noppi dee tax nga amul wegu ñu weg la te fekk na boo buur sax amul pal genn pal guñ lay wegi waaye jëmmi noppi gi rek nga ci amul wegeel gu mel ne da ngay buur ba tey noppi boo ko defee mucc kaaraange la te amul benn miir bu lay wër di la aar boo xasee noppi rek mucc nga ci yu bari ba tey noppi day tax doo jekki di togal ngant naa jéggal ma dama rëcc mbaa nangam suma làmmiñ dama gaawantu waaye narum baal ma jéggal ma loolu boo xasee noppi mucc nga ci loolu ba tey boo xasee noppi nofal nga malaaka yi nga xam ne ñoo ànd yow di bind say wax loo wax ñu bind ko noppal nga leen ba ca mujj nag mooy suusaa sa awra te dañ ne ko wax feeñ kon boo noppee rek waaw kon mel ne sa doonte amoon nga ay itam kenn mën na ko bañ a xam léegi xas nga noppee wa
qaala waxoon na alxakimu aji xam xikam ne arbaxatu ashyaa yenti yëf madmuumatun lu ñu ŋàññ la yaa amalu dana jëfe bihaa ci ñoom annaasu nit ñi wa yujaazawna te def leen fay bihaa ci ñoom fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira nee na am na ko xam xikam boo xam ne am na yenti yëf yoo xam ne baaxut nit ñi ngi koy def waaye ku ko def itam dafa gis fayam ci àdduna gis ko ci alaxira ihdaaha kenn seen alxibatu mooy jëw maanaam jëw kenn la ci yent yooyu nga xam ne nit ñi dañ koy bari la def waaye ku ko def da nga gis pay bi fii ci àdduna gis ko ci alaxira li mu ci teg nag wax ne fa xadd xiila waxees na ne innal xibata naka jëw faarisun ab gawar la wóoruma ba xam da nga ciy teg yal xaqu boobu dana jote wala yul xaqu boobu def na ko jot sarixan ci lu gaaw maanaam doon naa seet sax innal xibata faarisun yul xaqu sarixan bëggoon koo gis ci fiñ ko saraa ba xam luñ jublu ci maanaam dëgg-dëgg day mënoon nañu bëgg wax ne jëw daal lu bon la loo xam ne gaaf nga day jote fa saasay saasa waaye nag wóoruma daal ba xam liñ ci jublu dëgg-dëgg la xam nañ jublu ci jëw moom ngaañam day gaaw a feeñ fa saasay saasa wattaan yeetu ñaareel bi ixtiqaarul xulamaa yi moo di xeeb way xam ñi li ànd na man gis na ko koo xam ne ixtaqara xeeb na al xulamaa way xam ñi xaada mu dellu xaqiiran di aji xeebu moom ci boppam nee na ñaareel bi mooy xeeb borom xam-xam xeeb borom xam-xam ko def moom ci boppam mooy xeebu wa taalisatu ñetteel bi kufru ni'matillahi mooy weddi xéwalu yàlla leen xéwal bu yàlla xéwalu jaam bi su ko jaam bi santut daal gis ngaañ la danga gis ngaañ la ci àdduna gis ko ci àllaxira war raabixatu ñeenteel bi xatlu nafsi mooy rey bakkan te xëyril xaq ci wutul dëgg waaw nee na rey bakkan te tegu ko ci yoon lu aay la loo xam ne ku ko def gis ngaañ la ci àdduna gis la mu wàññi ci àdduna gis ko ci àllaxira walil akaabiri ñeel na way màgg ñi wal xulamaay ak way xam ñi masalun aw lépp qadimun muy aji yàgg waxuma moom xawluhu mooy seen wax jane kullu xaatilin jëpp aji rey maqtulun ku ñu rey la wala ba'da xiinin ak doonte ci gannaaw waxtu waaw nee na gaa yi màgg yi ak borom xam-xam yi am na léegi ñu wax bu yàgg na yàgg mooy dañuy wax ne képp koo gis mu rey na séentu ñu rey ko bu ñu fasaasa yi di ëllëg waaye na séentu ñu rey ko moom itam wa fi tibri al masbuuk yi nekk na ci at tibrul masbuuk lil Gasaali yi ña al Gasaali radiyallahu anhu ci gaayib am nettali nee na nettali bi mu lay bëgg a nettali am na ci at tibrul masbuuk muy téere bu alimaamul Gasaali taalif mooy kaana nekkoon na Muusa alayhi salaam yu naaj ji di déyaaleeg rabbahu borom ala tawri ci kaw doj fa xaala mu wax fii munaajaat yi ci biir ak déyaaleem ne yaa rabbi yow sama borom arini wan ma xaddalaka sag maandu wa insaafaka ak sag maandu fa xaala mu ne ko yaa Muusa yow Muusa anta yow rajulun waaye nga xaarun ji aji tàng jëri un ji aji ñeme laa taqdiru doo attan xala sabri ci muñ nee na Muusa dafa doon déyante boromam ca doj wax ci biir yàlla gi mu ne suñ borom dama bëgg nga wan ma sa maandu gi ak ni ngay génnee ci kenn ku ne àq jox ko ka ko yeyoo ko amel àq ku ne na ngay fexe ba kenn ko jot àqam loolu laa bëgg nga wan ma ko su borom ne ko yow da ngay waaju tàng ju gaaw a jëfandikoo sa doole daanaka muñ yomb la da ngay waaju tàng joo xam daal xamul laa mën a muñ boo gisee loo defee ne du noonu da ngay daal di gaaw jëfandikoo sa xol fa xaala mu ne ko yaa rabbi yow sama borom indi naka man qaadirun aji attan laa xala sabri ci muñ bi tawfiq ko ci sa dëppale mu ne ko muñ jafe na ma waaye boo ma ko tawfiqale rek mu daal ma yomb fa xaala mu ne ko uqsud jublul alxayna bëtub ndox ba alfulaaniyatu bay sàngam ne ko jublul bët ndox sàngam maanaam bët ndox boo xam ne am lu mu ko ràññeele ba mu xam ko waxtafi te nga làq ko bi isa iha ci wetam wansoo te nga xool ilaa qudrat yi jëm ci sama kàttan waxil mi ak sama xam bil xuyoo bi ci kumpa yi ñoo ko demal ba ci bët ndox sàngam nga toog fa wet ga làqu da nga gis foofu sama kàttan ak ni ma xamee kumpa yi ak ni may delloo kenn ku ne àqam ci sama jaam yi sama baati woyu Muusa alayhi salaam wa saxaar te muy yéeg xalaa tilkal xay nit ci boobale bëtu ndox
al fulaniyati bay sàngam ana bay buñu ràññeel bi isaiha ci ak wetam waqaxadate mu jekki muxtafiyan bi muy aji làqu wa ida bi saarisin am ci lu muy ab gawar rek xattataa dikk na sa nafalate mu wàcc xan farasi yi bàyyi ko ci kaw fasam wa tawat ba ate mu jàpp minal xëy ni ci bëtub ndox bi wa shuriba te mu naan min xaa ci bëtu ndox bi waxal la te mu fecc bi mu wasati yi ci ndiggam la kiisan as ngise fii sos nekk na ci moom alfu dinaari junni dinaar fa axasoo mu jël ko wa wadaxoo te mu teg ko ilaa jaanibihi jëm ci wetam wa sallaate mu julli suma rakki ba topp mu war wala seete mu fàtte alkiisa ngise sa fa jaa ajuk sa bi yoon gone saxirum bu aji ndawe fa shariba mu naan minal xëy ni ci bëtu ndox ba fa wajadate mu fekk alkiisa ngise sa daal koy jël ñi mu demee mooy Moussa dafa dem ca bët ndox boobee ko suñu borom waxam daal làqu ci wet ga mu gis benn gawar ñëw wàcc aw fasam dem jàpp ci bët ndox bi daal di naan ci bët ndox bi itam dafa boole jàpp ci ak naan ci daal di tekki as ngise ci ndiggam soo xam ne junni dinaar moo ca nekk daal koy teg fi wetam nag ne naa julli ba mu jullee ba noppi nag fàtte koo jëlaat bàyyi fa ngise sa benn xale ñëw nag moom naka mu naan ca ndox mi ci bët ndox ba noppi ngise si fi gawar bi bàyyi woon xale bi daal koy jël fajaate dikk bax da sabi yi ci gannaaw gone gi rajulun ak góor rajulun ak waay cheikhun guddi ak góor ahma buy aji silma fa shariba te mu naan nel maa yi ca ndox ma te wax fa te mu taxaw fi salaati ci julli suma innal farisa topp nag gawar ba tazakkara fàttaliku nag alkiisa ngise sa fa xaada te mu dellu si min tarixi yi bàyyi ko ci yoonam wa ilal xëy ni ba ci bëtu ndox bi wajade te mu fekk a cheikh ak góor gi al ahma gi aji gumba fala simahoo mu tafu ko mu taqoog moom maanaam fala simahoo mu taqoog moom rek fa xaala mu ne ko indi naka man na siitu fàtte woon naa kiisan as ngise fii sos nekk na ci moom alfu dinaar junni dinaar fii haadal mawdihi ci bile bërëb fii haadihi saat ci la waxtu wa ma jaate dikkut ila haadal makaani jëm ci bile bërëb ahadun kenn si waaka ndara yow xam nga gawar ba mu dikkee ba naan dafa tekki woon as ngiseem tekk naka mujj bi daal koy fàtte dem ab xale daal di ñëw moom naan ci bët ndox ba noppi daal jël ngise sa gannaaw bi ak góor ñëw nag boo xam daa gumba te màggat boole ci ak góor la gu màggat daal ak góor la gu màggat gu gumba naka mu naan ci ndox bi ba noppi taxaw di julli nag gawar bi ñëw mu taxaw ci góor gi ne ko waaw man kat léegi laa fi jógee bàyyi fi sama ngise soo xam ne junni dinaa la ci nekk te xam naa ne yow dong boobaa léegi yaa fi ñëw kon yow mi yaa ko yor fa xaala mu wax la xoo ñene ko ne ko ana man rajulun waay laa ahma guy aji gumba kay fa am solo naka laay gisee kii sa sa gisee mu ne ko man gumba dong laa silma wala nu may gisee gisee soo fi teg ba di ko jël fa xaduda mer alfaarisu gawar ba min daalika ci loolee way jarrada te mu bocc say fa xoo jeexeem ja wa daraba te mu dóor al ahma silmaxa ba fa xatalahoo te mu rey ko wa fattashahu te mu gëstu ko fa lu may jitte fekkut ma xoo ànd ak moom sey am dara ba tara ko xoo mu daal di koy bàyyi xool loolu lim doy waar xam nga moom tuumaal ne ko ne ko yow dong yaa fi ñëw mu ne ko man gumba laa mënumaa gis sas gisee mu daal di mer daal di bott jees yi daal koy dóor gune bi daal daanu dee mu wisit ko waaye fekku ci moom dara loolu nga xam ne day jaaxal Moussa wa qaala wax Moussa alayhi salaam ne ko ilaahi yow sama boroom xad na fi da jeex na sabri sama muñ wa ante te yow xaadil aji maanu nga wa kayfa haadihi ahwaalu naka lay mbir Moussa ne suñu borom man ne li ma waxoon ne ma danga gaaw a tàggoor sago ñëw na lii de moom jaaxal na ma noo ko mën a seetaane ak nu sang maandu di feeñe ci lii fa xabata wàcc alayhi ci moom jibril alayhi salaam waxaale mu ne ko yaa Moussa yow Moussa albaariw aji bind ji jàllat màgg na xudratu foo kattanam yaqul dana wax la ñeel la ne la ana man aalimul asraar yi maa aji xam secret yi aalamu dana xam maa loo xam ne laa taalamu doo ko xam jibril la di wàcc ne Moussa suñu borom mi ngi lay nuyu dina xamal ne la moom moo xam biir ak biti am na saxiru daal gone ga am na si gi nga xam ne axal sa jëloon na alkiisa ngisi sa fa innahu naka moom axal sa jël na rek xaqahu aqam ndax wakaana nekkoon na abo dalika sabi bàyyit boobale gone ak jiiran di ab bàjj li dalika faris ñel boobale gawar
waccamaxate tase loxoo ñeel ko ujratun ak pay bi xadri maa ci kem li nga xam ne kii si nekk na ci ngise si fal aana kon léegi wasala àgg na ak sadi yu gone ga ilaa xaq si jëm ci àqam mu ne ko xale bi nga xam ne moo dikk fekk ngise si mu jël ko daal di dem te kenn xamul ne moom la daal ko jiñ ko bëgg ne ko xale boobu bàyyam da doon lëggéeyal borom ngise si maanaam bàyyam da doon lëggéeyal gawar boobu le doo amee ko ci fay lu tolloog junni dinaar yooyee léegi nag bàyyam jëlutoon àqam jooju kon nag xale bi mel na ne àqam dong la jël ndax lu bàyyam lëggéeyal ba war ko ko fay te fay ñëw ko rek moom la jël kon xale bi jël na àqam wa am ma cheikhun daal góor gi al ahma gi aji silmaxa fa innahu naka moom qabla an yaxma njëkk muy gumba xattala rayoon na aba zalika al farisi bàyyi boobule gawar kon fa xadduq tussa fayantoof na min hu ci moom wa wasala te egg kull wa wasala te jot kulla si xaqin képp ki borom àq xaq woowu àqam mu ne ko seetal loolu mu ne ko gumba gi ñu rey nga defe nañ koo tooñ fi toll ni moo rayoon bàyyi kooku ko rey léegi gawar boobu ko rey moom gumba gi moo rayoon bàyyam nga xam ne kon moom daa fayul bàyyam donc xam nga gawar gi dafa rey gumba gi ne ko yaa jël sa bés ngi si gis ko fekk ci dara waaw nee na suñ borom nag ne mu ne ko seetal loolu mu ne ko gumba gi ñu rey nga defe nañ koo tooñ fi toll ni moo rayoon bàyyi kooku ko rey léegi gawar boobu ko rey moom gumba gi moo rayoon bàyyam nga xam ne kon moom daa fayul bàyyam donc xam nga gawar gi dafa rey gumba gi ne ko yaa jël sa bés ngi si gis ko fekk ci dara waaw nee na suñ borom nag ne daa fekk nag waa ji laata muy gumba la rayoon bàyyi gawar bii waaw moo tax nag kon gawar bi bu reyee gumba gi itam daa rey ki rey bàyyam rek daa rey ki rey bàyyam donc daa rey ka rayoon bàyyam donc kon lu nekk dellu ci aw yoon ba tax mu ne fa xadlu naa sunug maandu wa insaafu naa ak sunug maandu daqiqun aji sew la kamatara li nga gisee mu su borom moo wax loolu ne ko gis nga sunug maandu rek kenn ku nekk dañ fexe ba mu àgg ci àqam te des ko tooñ falamma xalima ba mu xamee moom Moussa zalika loolee taxayyara gëlëm na wa staxfara te mu jéggulu bi Moussa xamee li mu demee nag la jaaxle ci kàttanu yàlla rek ak xam-xamam ak ni mu doxalee mbir daal di jéggulu nag wa man tadabbara ku setantal wa ta'ammala te mu setantal haadihi xikaayati bi lañ nettali xalima mu xam ne anna allah naka yàlla laa yaxfaa du làqu alayhi ci moom shay'un dara wa annahu ak naka moom yunsifu dana sédd al mazluma kañu tooñ fi dunya ci àdduna walakin waaye nahnu nun xaafiloona way sàggan lanu ida jaa ndéem dikk na albalaawu balaa laa nu alamu duñu xam min ay na jaa ana fa mu bàyyi ko waaw nee na boo seetante ne mbir mi ni mu demee da nga xam ne yàlla dara umb ko te ku ñu tooñ ci àdduna bala ngaa àgg àllaaxira sax mën na laa jox fii sa àq xaat mën na laa fayul ci xaat ci àdduna laata ngay àgg àllaaxira moom di ko àtte waaye nee na nun noo xamut bu ko defee nag nit bu ko dara dalee duñ xam lu ko waral fekk na xëy nekkul lu ko waral faidatul lii njëriñ la waxan xomara jële nañ ci xomar radiallahu anhu an rasulillahi jële ci yonante yàlla wi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne annahu naka moom xaala wax na ne lamma xabata ba wàccee aadamu alayhi salaam ilal ardi jëm ci suuf si aw xaa wax yi na allahu yàlla ilay jëm ci moom arbaa kalimaat yi ñeenti baat wa xaala mu ne ko yaa aadamu yow aadam xamalu ko sa jëf wa xamalu durriyatika ak jëf yi say sët fii haadihi kalimaat nekk na ci lay baat ak arbax yi di yent waaw mu ne Omar nee na yonente bi nee na ba su maam aadama wàccee ci suuf si bàyyi ko ci àjjana su borom di ko wax ñeenti baat ne ko sa jëf ak jëf yi sëtoo ci yow ñëpp du génn ñeenti baat ñi wax yëpp ñoom ñeenti baat ñi kalimatun ab baat la lii ñeel ma wa kalimatun aku baat la ka ñeel la wa kalimatun aku baat bay nag bu nekk sa diggante wa bay na naas ak diggante nit ñi wa kalimatun aku baat bay nii bu nekk sama diggante wa bay nag ak sa diggante yow ñeenti baat dana ko am na ci baat boo xam ne maa ko moom am na ci boo xam ne yaa ko moom yow aadama am na ci boo xam ne yaa ngi nit ñi yéen a ko seq am na ci boo xam ne maa yow noo ko seq fa amal kalimatu daal baat bu allati bi nga xam ne lii ñeel na ma hiya moom an taabudani moo di nga jaam ma wala tushrika te doo teroo bokkaale bii ak man shay'an dara te ko baat bi nga xam ne maa ko yelloo maa ko moom mooy nga di ma jaamu te bañ maa boole dara
loolu nag ñuy sëtoo ci it loolu leen war wa amal kalimat daal baat bu allati ba nga xam ne lakka ñeel na la foofu moom xamali ko mooy sa jëf fa anaaman ujaas yi ko danaa fayante yow bi xamali ko sa jëf ne ko baat bi nga xam ne yaa ko moom mooy sa jëf loo jëf rek laa lay fay wa amal kalimat daal baat bu allati ba nga xam ne bay ni nekk na sama diggante wa bay na ko ak sa diggante mooy famin ko tukkee na ci yow adduhaawu ñaan ba min ñi te tukkee na ci man al ijaabatu nangu ñaan nga wuyu ñaan nga wuyu mooy nangu ne ko baat bi dox sama diggante yow mooy nga di ma ñaan ma di la nangul ma di la may nga di ma ñaan daal ma di la may nga di ma woo ma di la wuyu wa amal kalimat daal baat bu allati ba nga xam ne bay naka nekk na sa diggante wa bay na naas ak diggante nit ñi am taadila moo di nga maandu fiihim ci ñoom wa tuusi fa te ngay maandu ne ko baat bi dox sa diggante nit ñi nag mooy nga taxawal yàlla ci kaw suuf di leen atte ci maandu leen awale ci aw yoon xikmatul li wax bu am njëriñ la tajannab na nga moytu arbaxat asiya ay yenti yëf taxlus kon nga mucc min arbaxat asiya ci yenti yëf yaa moytu li yent kon nga mucc ci yent tajannab moytul alxasara kañaan taxlus kon nga mucc lil husni ci njàqare maanaam fexeel ba dul añaane kenn su fekkee añaan yow kenn rek sa xol du naqari doo am la doo yëg xol bu naqari wala tujaalis te bul toogaale jël sa suuy toogaalekat bu bon taxalus kon nga mucc minal malaamati ci yaraange da nga may toogandoo bu bon su boobaa da nga mucc ci yaraange wala tartakib te bul toggoo almaasiya moy ya taxalus kon nga mucc minal naar ci safara fexeel ba bul def xeeti moy soo soree xeeti moy rek mucc ci safara wala tajma te bul dajale almaal alal tastarif kon nga noppalu min xadaawat lu xalqi ci noonu teg mi defi di ko ñeenteel mooy na nga moytu dajale alal te doo nangu dara génn soo ko defee da nga mucc ci ay noon waaye boo xasee tàmbali dajale alal ak téye rek daal di bari ay noon xikmatun lii wax bu am njëriñ la talaasat ñett tubhibu day dindi alhamma njàqare wala xam ak ku tiis ak ñu xale bi walis xol bi te mooy suxbatul aalimi àndaaleeg aji xam wa qadaa u dayni ak fay bor wa mushahadatul xabibi ak jàkkaarloonteeg ak soppe nee na yett yi day dindi ñagg-ñaggi xol ak tiisu xol te mooy ànd ak boroom xam-xam bi jëfe xam-xamam mooy benn bi fay say bor bu aminatoo kenn ak jàkkaarloog sa soppe ñett ñëw lu ci nekk dana dindi ñagg-ñaggi xol ak tiisu xol wa shay aani yaari yëf yej yi baan dañuy ñoddi alxusna njàqare ilal xal bi jëm ci xol bi ak tamaxu mooy xemem fii juudil buxalaay ci tabu way nay ñi wala misaaxu ak taf maxal wubaxaa yi ànd ak way sitt guñu daraja ànd ak way suufe ñi mooy alwubaxaa te am na yaar yoo xam day tax sa xol naqari fekk ku nay nga bëgg mu jox la dara maanaam bëgg ci ku nay mu jox la dara wala fekk waa ji suufe ngay kafante moom ba wutul lam lay wax rek ci kaf ga te nga ci amee naqaru xol lool fekk ku yëwut ngay kaf ak moom daal ci gàttal loolu mën naa andi naqaru xol xikmatun lii wax bu am njëriñ la kaana nekkoon rajulun ab waay minal muta'abbidiina ci way jaamu yàlla yi laa yatakallamu du wax fi sanati ci at mi illaa yawman day ab bis waaxidan bu di benn fa ataahu te dikkal ko rajulun waaye fi yow ma ci bis ba allasi ba nga xam ne yatakallamu dina wax fii ci moom fa xaala mu wax la hoo ñeel ko ne ko aw si nii dénk ma xaala mu ne ko laxallaka ndax lee yow aznabta def nga bàkkaar xaala mu ne ko naam waaw xaala mu ne ko afa alimta ndax xam nga ni anna allah naka yàlla xat katabahu bind na ko xale ko ci yow xaala mu ne ko naam waaw xaala mu ne ko fa amal jëfal aw yiw xataa taalama ba ngay xam ne anna allah naka yàlla xadd mahaahu far na ko anna allah naka yàlla xadd mahaahu far na ko dina am na jaamukatu yàlla boo xam at mi yëpp benn bis la ci wax am ko fa ñëwal ci bis boobee mu war a wax nag ci at mi ne ko dénk ma mu ne ko ndax wóor na la ne def nga bàkkaar mu ne ko waaw mu ne ko ndax wóor na la ne bind nañ ko mu nekk fa te xamoo far nañ ko mu déet mu ne ko waaw mu ne ko sax ci def lu baax te wóor na ne yàlla far na ko jëfal sax ci lu baax bu wóor ne lu baax li nga def far na lu bon loolee waxi la waxees na li baax di ñeel leen nit ñoom
maa ajabul ashiyaa yi lan moo gën jaay yéemu yëf yi xaala mu ne shay'un mbir la waaxid lu mu di menn waxu te moom xalbun moo di ab xol xarafa boo xam ne allah yàlla suma xasaafu topp ma mooy ko parce que ñoo laaj kenn ci ñoom ne ko waaw lu gën a yéeme ci mbir yi mu ne menn mbir te loolu mooy xol bu xam yàlla ba noppi wëlbati ko mooy ko waxi la waxees ne ansamu naas si gën jaa màgg nit ñi qadran ci daraja man mooy ki nga xam ne laayu baal yi du faale bid dunya ci àdduna fi yet yi man ana ci loxol kan kaanat la nekk ki ëpp daraja ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa woyofal àdduna ba nga xamee ne ku yore àdduna rek baax na ku am àdduna rek baax na faliwut moom ma am ko keneen am ko ko mën di amee itam yoonam koo xam ne daal léegi àdduna woyof na ci moom ba ku ko mën di amee rek moom àdduna baax na dara àdduna réew ci moom nee na kooku mooy ki ëpp daraja wa ajwadu naas si gën jaa tabe nit ñi rajulun waay la waahidun ju di jenn waxute moom man mooy ka nga xam ne jaara tabe na min xillatin tukkee ci néewle nee na fi gën a tabe ci nit ñi mooy ki nga xam ne bari liwul ba noppi te teewu ko tabe ci lam yor kooku ku tabe la wa aswa'u naas yi gën jaa bari nit ñi rajulun waay la waahidun ju di jenn waxoo moom ëllësi mooy ka nga xam ne laa yasiqu du wóolu mooy du dëgër lu bi ahadin ci kenn di suu i zannihi ngir ñaawu njortam wala yasiqu waaye moom it du wóolu bi ci moom ahadun kenn di suu i fi'lihi ngir bonul jëfam waaw nee na ki yées ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa ñaaw njort ba wóoluwul kenn waaye moom itam daa boni jëf ak bonam daa tax kenn wóoluwu ko waaw koo xam daa ñaaw njort ba wóoluwul kenn waaye moom itam jëfam ji bon tax na kenn wóoluwu ko waaw nee na kooku mooy yées ci nit ñi wa ahasul asiyaa yi gën jaa jafe yëf yi nag axul mooy bokk mu waafiqun bi aji dëppoo nee na jafe na lool na nga am mbokk moo xam ne da ngeen dëppoo ci biir biti waxaala wax ne alxakimu aji xam jafe kam li tilmisihi ñeel ab dongoom di ko i'lam xamal ne annahu nag moom laa antox amul lu gën a jëriñ la ka ñeel la min sadiqin cib xarit waahid bi di benn waxoote moom xaqlu ko mooy sam xel wala axasha waaye amul ku gën a wor laka ñeel la min xaduwin cib noonu waahid bi di benn waxoote moom jaxlu ko mooy sag réer nee na am na koo xam ab dongoom ne ko ne la wóor ni xarit bi nga xam ne moom bu ëpp njëriñ ci yow mooy sam xel mu mat xel mu rafet amul benn xarit bu ko gën ci yow amul benn xarit bu ko ëpp njëriñ ci yow waaye ak xamadi maanaam ñàkk xam noonu la boo xam ne mboolem su noonu yëpp moo ci gën a bon maanaam ñàkk xam ñuy wax xamadi loolu amul benn noonu bu ko raw ci yow wala ak jaba amul ku gën a fan lakka ñell min xaduwin cib noonu waahid bu di benn waxoo tey mu amalu ko mooy sa nubét guddi nubét nee na ko mooy sa noonu bi nga xam ne moo la dàq fen wax la lu amut xam nga da ngay nubét di wéy rek te li ngay nubét doo ci gis dara wax fas watul min dunyaa ko ci sa àdduna shay an dara waaxidan luñ leen waxoo tey moom alxafaafu moo di ak fegu alxafaafu mooy ngay seexlu lépp loo xam ne du noona maa lépp lu gënul rek nga di ko seexlu mooy alxafaafu mooy nga wax fegu mu ne ko sa àdduna nga ci sàmm lenn loo xam ne na nga ko fonk lool mooy fekk sa bopp ci lépp loo xam ne gënut moo xam it te nga not tawaari xam nawaa ibi looy rañaañu xew-xew yi bisayin ci mbirum waaxit mu di mel waxoo te moom asabru mooy muñ dana ko xew-xew yi faral di ñëw ci àdduna moom kenn mënu koo takk yàllaa koy andi waaye li nga koy li nga leen di li ngay bërante ñoom te daaneel leen mooy nangoo muy rek loo gis rek muñ ko wata zayyante na nga waaj bay na naas diggante nit ñi bisayin ci mbirum waaxit mu di mel waxoo te moom alkaramu mooy tabe maanaam na nga jox nit ñi la nga am mooy waajtaay yu ëpp waajtaay yi nga xam ne moo gën a rafet ci waajtaay si diggante nit ñi mooy loo am jox leen ko ngir yàlla mooy li ñuy wax tabe wata waddat na nga sopp lu bay na naas diggante nit ñi bisayin ci dara waahid mu di menn waahid bisayin ci dara waahid du leen waxoote moom tarkul xasadi mooy bàyyi kañaan dina boo bëggee amante nit ñi jàmm leen rek moo ci gën a gaaw mooy bañ a añaane kenn lu waay am rek nga yéene ko ko wa kaana nekkoon na xaliyu karrama yàlla na doolee teral allahu yàlla wacceexoo jëmon ja yasalu di laaj ani shay ay ni walis yaari yëf qabla shay ay ni ci njëkk yaari yëf ani rafiqi daana laaj àndaale qabla tariixi ci njëkk yoon wi waxanil jaari daana laaj dëkkandoo qabla daari ci njëkk kër alimaamu xaliyu borom xam-xam bu rafet la woon neen daana wax ne bala ngaa tegu ci yoon wi seet nga xam koy àndal bala ngaa laaj béréb sàngam
bëgg faa wut kër na nga xam koo fay dëkkal njëkk waaw na nga xam dëkkandoo yi baax na ñoom baaxuñ njëkk bala nga sàkk seen kër bala nga aw ci wenn yoon tam xam ko cay àndal waxaale waxoon ni luqmaan lib ni xii ñeel doom ne ko yaa bu nay yow sama ndoom ci aan yaari mbir laa tadd kurhuma bu leen tudd mukk ihsaanu ko mooy sa rafetal ila naas jëm ci nit ñi wa isaatu ak seenu ñaawal ilayka jëm ci yow luqmaan da ne woon doom jaara ngi ni yoo xam ne du ko wax mukk loo defal nit ci lu baax bu kenn dégg nga wax ko ci soo làmmiñ yow sa bopp loo defal kenn ci lu baax bu ko wax mukk waaye li la def ci lu ñaaw itam bu ko nett li bu ko waxaan mukk di ko metti loo ko naqarlu waaw kon dane ko yow ci sa bopp boo defalee kenn lu baax bul ko nett li mukk waaye bu la kenn defee lu bon lum ñaaw bu nekk di ko wax aka jàmbat aka naqarlu muñal rek waaye bul wax mukk ñaawal nga ñaawal jëm si ci yow te def lu baax nga def lu baax itam nag ba tey da nga koy jàpp ne ku ñaawal nga xam ne da nga koy nëbbu kenn du ko yëg moom lu baax la nga def ba fi aan yaari yëf laa tan soxuma bu leen fàtte dikrullahi mooy tudd yàlla wal mawtu ak dee ne ko yaari mbir a ngi ni yoo xam ne bu leen fàtte mukk mooy tudd yàlla ak fàttali bu dee wa an rasulillahi jëlee nañ ci yonente yàlla wi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne salaasatu ñett lay sat xiibatuhum dir seenu jëw dir xiibat ni mu di ab jëw bu aay te al imaam mooy ilimaan al jairu yu aji jeng wa shaaribul xamri ak aji naan sàngara wal mu'lin ak aji feeñal bi fisqihi ci caay-caayam yett yi nee na jëw leen wax lañ def ba nga yem ca du jëw bu aay ilimaan ju jeng ñàkk àtte ci maandu maanaam ku ñu jiital ci jullit ñi mu ñàkk àtte ci maandu ak kuy naan sàngara te laqu ko ak kuy defal caay-caay te di ko fesal waxam jële nañ ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne salaasat ñett laa yadurru du lor maahum ànd ak ñoom shay'un dara ak duxaaw mooy ñaan xindal kara bi fa njàqare wa istixfaaru ak jéggulu xindal zam bi fa bàkkaar wa shukru ak cant xindal niamati fa xéewal yett yi nee na boo ko taqoo dara la wàññi dara mooy boo amee tiis daal di ñaan fa saasa sa borom boo defee bàkkaar daal di jéggulu fa saasa boo amee xéewal daal di sant ki la xéewal ji bu yàlla fa saasa yett yi nee na boo mënee taqoo moom dara la wàññi dara waxam jël nañ ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam mu ne salaatatu ñett laa yu laa moom defu leen yedd xalaa suu il xuloo ci ñaawul jikko ñett ñi nee na doo gis ñoom jikko ji ñaaw jéggal leen ko bu leen ko jàppale ñoom ñett ñi mu la bëgg a wax al maridu aji tawat wa saaimu ak aji woor wal musaafiru ak aji tukki xam nga ko tawat nga mën na ko yóbbu naqari deret ku woor coono baag tàngaay ak maroo mën na ko yóbbee naqari deret kuy tukki itam coono baag la muy daj ak ñàkk xam mën na koo yóbbe loolu ñi ko nee na bu leen yedd mukk ci jikko ji ñaaw wa qaala wax na baxdul xukamaa yi leen ci xam ñi xikam ne salaasatu ñett man taxasasa ku rëylu alayhim ci seen kaw xaada dellu xisatu rëyloom nga dul lan di toroxte ñett ñi nee na buñ xam sa daraja buñ xamee sa daraja rek soo tuut muy sa toroxte asultaanu mooy buur wala xaalimu ak aji xam wala waalidu ak waajur waaw nee na buur bi yàlla fal bu ko woon sa daraja borom xam-xam bu ko woon sa daraja sa waajur bu ko woon sa tolluwaayu daraja ñett ñi moom boo ñu wanee daraja boo tuut toroxal sa bopp waxees na ne salaasat ñett laa yustaxafu deful woyefal bihim ci ñoom xaamilu sultaani mooy ndawal buur wala xaalimu ak aji xam wa sadiqu akub xarit yéen ñett ñi bu ñu woyofal kenn mbaa boo ñu woyofalee bootul gis ngaañ la ki nga xam ndawal buur la moom buur ba yem boo ko woyofalee bootul gis ngaañ la borom xam-xam noonu xarit bu mataloo nga de noonu ndax man istaxafa ku woyofal bi sultaani ci buur mbaa ndawam asfada mu yàq duniyaahu àdduna wa man istaxafa ku woyofal bil aalimi ci aji xam asfada mu yàq diinahu diine wa man istaxafa ku woyofal bi sadiqi ci xarit asfada mu yàq muroo ataxoo mbañum rusam waaw nee na buur soo ko woyofalee boo tuut yàq sa àdduna borom xam-xam boo ko woyofalee boo tuut yàq sa diine mais doo am ku la xamal sa diine sa xarit ma ta wala ne soo ko woyofalee boo tuut yàq sa mbañum rus
waxees na ne salaasatu ñett dulu danañu rektale ala aqdaari saahibiha ci darajey seen borom yetta ngi yoo xam ne kenn ku ci nekk darajey boromam lay tegtale alhadiyatu addiya fi kado wa rasul ak ndaw wal kitaabu ak bataaxel waaw nee na addiya day wane tolluwaayu ka ko joxe waaye wanewul tolluwaayu kañ ko jox kañ ko jox mu xam nga mën naa tollu nekk ku mel ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam boo ko joxoon addiya la tolloog sa man rek nga joxe waaye mënu koo jox la tolloog daraja ndaw itam ndaw lu nekk tey dafa wecci ka ko yónni bataaxal ba tey dafa wecci ka ko bind waxees na ne salaasat ñett laa yus sax yaa def rus fiihaa ci ñoom ñett yi li yoo xam ne mëtta rus loolu rusee boo ci amee kersa ba defoo ko boo tuut yàqal sa bopp talabul xilmi sàkku xam-xam wa tarfihul aalimi ak yëkkati aji xam wa mushawaratul xaaqili ak diisoonteeg aji xellu waaw nee na boo rusee boo sàkkuwoo xam-xam mbaa borom xam-xam nga rus koo yëkkati jox ko dara jaam mbaa ko am xel nga rusa diisoog moom yett yi boo tuut rek loo ci def rek danga ko rëccu waxees na ne salaasatu ñett tadullu dañuy tegtale xalal muroo ati ci bañum rus yetta ngi yoo xam ne wane ne kooku am na jikko yu tedd nazaafatul malbasi setuk col waxtu dur raihati ak tey ak neexuk xet wa salaamatul baatini ak muccuk biir yett yi neen day wane ne kooka borom jikko ju tedd la maanaam sol yére yu set ak xeeñ xet gu neex ak xolam mucc ci ëmbal kenn aw ay maanaam biiram mucc bañ am dara ci lu ñaaw ci biiram yett yooyu nee borom bañu rusa koy amee waxees na ne salaasat ñett te dul day tekkale xalal xasa bi ci ngor tawfiyatul xuquuq yi matale àq ya wa shukru ni'ami ak sant xéwal ya wa xadamu sharahi ak ñàkk foqale ila taxaami jëw ci ñoom jëm ci aw ñoom yetta ngi yoo xam day wane ne ku baax nga te ci baax nga bokk ak ji dox si digganteeg jaam ñi nga matal ko sant xéwal ñàkk bëgg lekk bu ëpp yett yooyu jikko yu baax la ku ko amee man da koo doon ci yu baax waxees na ne salaasat ñett yuur siina dañuy fàtteloo al masaidu musiba yi musiba lu mu rëy rëy kenn ci yett yi mën naa tax nga fàtte ko marul layaali yëyub guddi ya yëy maanaam jàllub guddi ya xam nga li wax naa mbam rëyul weer maanaam dara lu mu rëy rëy rek bu dee door a xew lay diis waaye lu mu gën di yàgg nga gën di ko fàtte ndànk-ndànk waaw lu mu rëy rëy rek lu mu gën di yàgg nga di ko fàtte bu mel ne mësoon amati wal mar at ak jigéen alxasnaaw ji aj rafet maanaam jigéen di jongo ma mën naa taxa fàtte musiba mën na laa fàtte loo musiba wal muhaadasatul ixwaani ak waxtaan ak ay mbokk say mbokk yu am wala nga waxtaan ak ñoom mën naa tax la nga yëgoon lépp ci aw tiis wàññi ko waxees na ne salaasat ñett laa raaxata dootul nooflaay mahum ànd ak ñoom illaa bil mufaaraqati dara ci teqalikoo yetta ngi yoo xam ne bala nga am jaam tàggoog ñoom alhabdu ak jaam almusiru bi aji yàq wal maratu ak jigéen assu aji aji bon wal dursu ak bëñ almutaallimatu bi aji metti ñett yi nee nañu dafay tàggoo laa ñoom doo am jaam boo amee as ngóor soo xam ne su dëng la tàggoo moom rek mooy tax nga am jaam boo amee jigéen ji bon noonu boo amee bëñ yu metti itam noonu waxees na ne salaasatu ñett tuwaxinu day doye dal albadana yaram wa aljimaahu mooy booloo xalal imtilaay ànd ak feesu biir maanaam ànd ak regg wa duxulul xamaami ak dugg ak sangukaay xala subaxi ànd ak regg wala mu daawamatu ak saxoo xala aklil xadiidi ci lekk ay seel alyaabis yu ajoo yett yi neen day tax sa yaram néew kàttan di jotee jigéen fekk sa biir fees jote boo xam daa fekk sa biir fees wala dem di sangu te fekk ngay door a lekk ba regg daal dem di sangu kooku baaxut ak saxoo lekk ay seel yu wow muy tam noonu la mel xikmatun lii xikam la tamaaniyatu asiyaa juróom-ñetti yëf tajlu bu dañuy ñor di ak julla toroxte juróom-ñetti yëf yi day tax a torox mooy tajlu bu dañuy ñor di ak julla toroxte ila ashaabiha jëm ci seen waroom juróom-ñetti yëf a ngi ni yoo xam ne day gàcceel borom waxee ñoom juloo su rajuli mooy toogu waa ji
xalaa maa idatin ci taabalu lekk boo xam ne lam yu daxa wooyu fu ko ilayha jëm ca moom lekk boo xam ne kenn woowu na ci nga jekki-jekki dem dong mën naa taxa torox wate almuru ak jéema yirif xalaa saaxibil mansili ci borom kër gi kër yow nga eb surga dong bëgg a yirif borom kër gi loolu mën naa andi torox de wa tamahu ak xëy ci ihsaanil ahdaa yi ci rafetaluk noonu ya sax noonu nga bëgg mu defal la lu baax baa mu waxal la ko loolu mën naa tax torox wa isxaaw akuk déglu ilaa xadis is nay ngi jëm ci waxtaanu ñaar ñoo xam ne lam yudd xilaahu dugaluñ ko doy na ma seen diggante ñaar ñuy waxtaan seen secret nga dugg ca te kenn woowu la ca loolu lay mën naa andi toroxte waxti xaaru sultaani ak xeeb buuru adduna mën naa taxa torox wal juluus ak toog fawqal martabati fu kawe darajaam li gën mooy booy toog nga toog fa nga xam ne moo toll sa daraja mbaa fu ko yées waaye boo toogee foo xam ne sa daraja àggu fa soo ba tuuti fa mu mujj rek mooy torox wa takallum ak wax ndaman fa koo xam ne laa yastamihu du déglu kalaama ko say wax di wax ak koo xam ne faadiwul la déglu amul sool sax ci li ngay wax di wax ak ku la dul déglu kooku nee na xeebi toroxte wa musaadaqatu man ak xaritoo koo xam ne laysa bi ahlin déedu muy aji yelloo la xaañal xaritoo xaritoo koo xam ne yelloo wuta xaritoo loolu day tax a torox xikmatun li wax bu am njëriñ la xamsatun juróom yafraxoon dañuy bég bi xamsatin ci juróom su ma yen damoon topp su ma yen damoona topp dañu rëccu bax daa ci gannaaw loolee bax daa ci seen gannaaw juróom ñi mën nañoo bég ci juróom yii waaye gannaaw bi rëccu rek cay topp alkaslaanu aji tayel ida fatat xandeem raw na ko al umuru mbir ya tayel bu la tey def lu baax su demee ba lu baax raw la da nga ko réccu xam nga tayel ga neexoon na ci yow waaye gannaaw ba da nga ko réccu wala mun xatihu ak aji dogu xan iswaanihi walis ay mbokkam isa naalat fu ndeem jot na ko shiddatun tartar maanaam ku ñàkk sàmm diggante ba ay mbokkam mel ni ku leen wacc ku wacc ay mbokkam mën naa wacc ga neex ko waaye bu dee ba am tartar xam ne mbokk yi amoon na ci njëriñ dana rek lu teewoon mu sàmm ay mbokkam waman ak koo xam ne am kanat fu jàpp ne na ko fursatun tose maanaam occasion xalaa ax daa yi ci ay noonam su ma faataxoo rek moo gën a jub su ma faataxoo topp raw ko intihasuha màng tose ba maanaam profité ca tose ba sat noonu boo ko jekkoo far sàggan ba mu raw da nga rëcc lu teewoon ba nga ko jekkoo nga jekkali ko waman ak koo xam ne ubtulee na toox na ko bimra atin ci jigéen sayi atin ji aji bon su ma tazakkara topp mu fàttaliku almarata jigéen ji asaalihatu ji aji baax jëdi aji baax xam la ji ak njëkkam nee na ko am soxna su baax sàggane ko ba mu raw ko gannaaw ba nag mu am soxna su bon nag dana rëcc lool nu mu defoon ba la ko teewoon a téye ku baax ka wa rajulu ak waaye asaalihu ji aji baax ak lësi ja nga xam ne yan doomu day rëccu xaalal tikkaa bi dunoo bi ci toggoo bàkkaar ya boobu moo ci mujj nee na waa ju baax bu ko toog ba kanam taxay def bàkkaar gannaaw boobu bu seetluwaatee bopp dana rëcc lool lu ko taxoon a dugg ci bàkkaar boobu xikmatun li wax ba am njëriñ la wa qaala wax na xomar radiallahu anhu ne salaatatu yett tur bitu day saxal la ka ñeel la almahabata cofeel fii sadri axika ci dënnub sa mbokk yetta yi yu tax sa mbokk sopp la te mooy an tabdaahu nga jëkkee ko bi salaam yi ci nuyoo wattu wasiha ak nga yaatal lu xooñeel ko ci majlisi ci jotaay ba wata du wax ak nga wooyee ko bi ahab bi asmaihi ci gën jaa sotti ay turam ilahi jëm ci moom loolu woon ci li wax naa Omar nee na yett yi day tax nit bëgg la mooy boo ko gisee njëkk koo nuyu su agsee nga daal ko yaatal mu toog nga di ko wooyee tur wa nga xam ne moo ko dàqal ci mboolem tur yow yi dégg ci noppam xikmatul lii ba tey wax bu am njëriñ la waxi la waxees na ne salaasat yett laa takkoon du nekk illaa fii salaasat dara ci yett yi ci yett yi rek lay nekk alxinaa doylu fi nafsi ci bakkan nee na doyal amut doylu rek moom kon doylu nit ki mooy doylu moom ci boppam jëm nit ki mooy doylu waaye bu amul adduna li ci biiram itam lu tax mu doy wa sharafu tedd nga fi tawaadu si nekk na ci toroxlu maanaam woyof rek ci lañu amee teraanga wal karamu tedd nga itam fi taqwa nekk na di ragal yàlla ak ragal yàlla kese ci lañu amee teraanga xikmatun lii wax njëriñ la
waxee waxes na ne salaasatu ñett laa yu'rafuuna defu leen xame illa fii salaasat dara ci yett bala nga leen a xam ci yett nga leen di xamee bul ba si borom njàmbaar laa yu'rafu defu ko xam illa xinda liqaayi ndara fa tase xare ba nee na ku ñëwee bala nga koo xam ñu àgg ci béréb bu xeex mooy fa ñeme jote ci fi àgguñ fu ñeme jote rek doo mën a xam ku ñeme la am ku ñeme wut la wa dul amaanati ak borom kóolute de su ko xam moom laa yu'rafu def ko xam illa xindal axsi dara fa jàpp ga wal xataay ak joxe ga nit ku doy la am ku doyul la maanaam ku ñu wóolu la am du ku ñu wóolu da ngay jëflanteeg moom njëkk wal ixwaanu mbokk yi itam laa yu'rafu wala defu leen xam illa xindal nawaaib bi dara fa xew-xew ya sa mbokk dëgg-dëgg bala nga koo xam toll ci ay tiis ak i tartar boo tolloo ci tolluwaay ci nga xamee say mbokk dëgg-dëgg xikmatun li wax ba am njëriñ la xaalat mu xabbaasin salaasatu axlaaqin ñetti jikko kaanat amoon na fil jaahiliyati ci jaahil ga jamonoy jaahil ga mooy njëkk lislaam fal muslimoon a jullit ñi awlaa ñoo gën a yeyoo bi xaa ci ñoom yett yi nee na ba lislaam ñëwagu dañ ko daan topp foo ko damoo waaye jullit ñi ñoo ko war a gën a sàmm mooy kaanu nekkoon nañu isa nasara leen wàcc na bihim ci ñoom day fun gan ijtahadoo ñu farlu fii birrihi ci defal am lu baax ci defal ko lu baax wa isa tazawwajoo ndeem takk nañu bimraatin ci jigéen fa kabarat te mu magee xindahum fa ñoom falaa yu talliqoonaha duñ ko tose muxaafata an tabiha ngir ragal mu sànku wa isa laxiqa ndeem jot na jaarahum seen dëkkandoo daynun bor aw asaabat wala jot ko shiddatun tartara ijtahadoo ñu farlu fii taxliisihi ci xeet leen ñett yi ne daañu ko def waaye lul ñe ci gën a mooy buñ amee gan farlu ci defal ko lu baax fonk ko toppatoo ko bu yoree jigéen boobu màggat fa ñoom duñ ko fase ndax ragal ne buñ ko fasee kenn du ko yoraat bu ko defee mu sànk mu loru seen dëkkandoo bu amee bor ba mu jaaxal ko ba benn xeet tiis dal ko ñu taxaw temm ci fajal ko aaju joojee bu dee bor baa ñu fajal ko bu dee tiis waa ñu fexe ba teggil ko xikmatun li wax ba am njëriñ la salaasat ñett tooris day sabab almahabata cofeel yett yi day tax ñu sopp la ak diinu am diine wal adabu ak teggiin wal tawaabu ak toroxlu mais amee diine ju rafet ak amee teggiin ju rafet ak woyoflu bu rafet day tax ñu bëgg la xikmatun li wax ba am njëriñ la salaasatun yett yaatu xam ni du ñu bëggloo saaxibaha seen borom yetta ngi yoo xam ne الذي